pour ñu doon laajte en fait entraînement corps ban heure moo ci baax ban heure moo ci norme pour entraîner et que déjà dañuy tere entraîner ci bëccëgu weeru koor dañ koy tere parce que déjà boo entraîner ci bëccëg bi comme nga tëdd rek teg benn temps dem entraîner dañ koy tere parce que déjà après yaram bi du mën a am temps de récupération du fan ñeent yi am si yaram bi soxla doo ko am après da ngay épuisé léegi pour weeru koor entraîner ci scientifique yi dañ ne en fait boo si bëggee perdre poids dañ lay conseillé nga entraîné ci koor moo ci gën a gaaw mais nag dafa bëri ay risques en plus sax dama boo koy def dafa am norme yam da nga koy defee maanaam lu nee ndogu des na une heure de temps avant boobu à la rigueur mun nga entraîné mu leen da ngay pare après ndogu loolu amul problème quoi parce que yaram bi dina la mën a permettre sels minéraux yi nga perte mu mun ko récupérer quoi léegi bu dee après ndogu dañ leen naan de préférence nga def 2 heures de temps après ndogu parce que le problème mooy que tey gis nga boo ndogoo rek dem salle da ngay gis ñu bëri yi dem salle di def épreuve physique bu metti quoi c'est pas recommandé quoi weeru koor lañ nekk te entraînement bi warul mën a intense comme moment yi bu nekkee moment weeru koor mën nga ko def entraînement maintien nga téye sa forme bañ ko fekk quoi mais de telle sorte que waroo daw wala def ay épreuve physique wala daw def ay cardio xam nga wala yëkkati lu diis benn mois la yàggul si mois ba essayer nga jéem a garder ci sa ligne maanaam boo mënee 2 heures de temps après boo ndogoo ba pare nga toog 2 heures de temps ba nga li nga lekk mu sa estomac bi am dara doo dem salle wala nga def rythme boo xam ne dafa intense ba boo paree yow après da lay sonal sa yaram léegi on te conseille maanaam 1 heure de temps avant ak 2 heures de temps après ndog mooy heure yoo xam ne mooy heure norme pour entraîner salle xam nga et que gars yi dama leen wax tamit ne leen koor ak bu dul koor du benn nañu xam ne que koor benn 1 mois la yàggul et que bu dee performance mun nga ko si gagner mun nga ko si perte quoi mais de telle sorte que si ni ngay entraîner la quoi si manière bi ngay entraîner et que gars yi dama bëgg ñu ñëwaat ñu gën ci baax xel xam nga xam ni que entraînement koor ak bu dul koor du benn nañu kii yaram baax na